ak tiitaange gu réy la enquête dina kay am ci réew mi ci fan yi di ñëw semaine sous tension mooy li yéene kay bi bind ci xëtamu njëkk li tax journal bi ne nañu moo di waaye yeewi askan wi fas nañu yéene yëngal dëkk bi suba ci talaata ji fukki fan ak ñeent ci weeru mars ak méga meeting bu ñu woote ginnaaw suba sa di àllarba fukki fan ak juróom ci weeru mars ñu woote ab marche ci ñeent fukki département ak juróom benn yi nekk ci Sénégal buñ ca noppee ci ëllëg sa di alxames di yem ak fukki fan ak juróom benn ci weeru mars yéene kay bi nee nañu ci la tribunal wooluwaat Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko ngir war leen a àtte ci coowal Prodac li yii xew-xew ak ya ca mën a xew moo tiital enquête dina kay Le Quotidien di ñu xibaar ne waa kër Macky Sall yi di waa APR nee nañu xel xalaatul ñu toog di seetaan opposition bi mu yëngal dëkk bi ñoom it ñoo ngi waajal ab contre offensive maanaam fu gaay opposition bi fàkk lang ñu fàkk fa ca des lang fa ñoom it moo waral ba ñoom waa APR woo nañu seen gaay ci mobilisation l'info nañu waa APR nee nañu li waay yeewu askan yi bëgg a def jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a salfaañi réew mi secrétariat exécutif national bu APR journal bi nee nañu ñaawlu nañu ba fa ñaawlu yam doxinu opposition bi ndaw yi Macky Sall yi di waa COJER ni ñu ci la tribune lu xew ci réew mi rek na opposition bi xam ne ñoo ko sooke coordonnateur bu COJER di Moussa Sow ni ñu ci yéenekaay bi ñëpp dégg nañu Ousmane Sonko muy woon nit ñi ci fitna te amul kenn ku bokk ci société civile bi ci réew mi ku yëkkati kàddoom wax ci ñi mu bokkal opposition bi moom Ousmane Sonko dégguñu ci kenn ku ci wax ak moom léegi nag lu mu teg danañu ko teggi fu mu yam neex coordonnateur bu COJER bi yamu ci ne mi ngi ci dolli ci yéenekaay bi ne kii di Ousmane Sonko au lieu mu former jeunesse bi yee leen tàggat leen ci lu leen di jëmale kanam deful loole li mu def mooy di leen woo ci fitna ak di leen xiirtal ci ñu jaxase dëkk bi di yàq réew mi yàq yoo xam ne ay doomi Sénégal ñoo góorgóorlu ba taxawal ko ci seen ñaq bopp Vox Populi nañu gauche bi ci réew mi am nañu jaaxle ci situation politique bi ci réew mi ndax nee nañu li am jamono ji moo di opposition bu pare ngir joxe ba kanam war a jàmmaarloo ak pouvoir boo xam ne noppi na ngir defante ak ñoom waa Yewwi Askan Wi Source mi ngi ñuy wax ne li waa Parti démocratique Sénégal waxoon ne bu ñu bëggee ñoom waa Parti démocratique Sénégal bokk ci seen langue gi mu di plateforme wi nañ ci génnee Aminata Touré ndax lu leen dal li sonal seen waaji Karim Wade loxob Aminata Touré génnu ci yéenekaay bi nee nañu aaye ba daanu na waa Yewwi Askan Wi tranché nañu condition yooyee leen waa Parti démocratique Sénégal tegaloon yëgaluñu ko seen yaram ndax nee nañu lu ñu gisal Aminata Touré ba bañ ko rek mi ngi ci Abdoul Mbaye ne coowal traque des biens mal acquis yi ñu tëjee woon Karim Wade Abdoul Mbaye moo jiite woon gouvernement bi ca yooyu la jamono te ci élection yi ñu génn ñoom waa Parti démocratique Sénégal Abdoul Mbaye la ñu ci àndaloon beneen bi ci topp yéenekaay bi nee nañu mooy Ousmane Sonko ak i gaayam dañoo jàpp na ñoom waa Parti démocratique Sénégal musuñu réeroo ak nguur gi fi nekk ki ko jiite di Macky Sall lise ko mi ngi ñuy xibaar ci xëtamu njëkk ne waati waawoon sant nañu ko démb bu baax a baax ci ne mu taxaw xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour bi aw yaramam sutante président Macky Sall ab avion spécial la ko jox ngir ñu yóbbu ko mu faju ji boole ci kit lépp lu jëmoon ci paj mi ak kaarangeeg Serigne bi moom Macky Sall moo ko gàddu woon kilifa diine geneen gu ko gërëm moom président Macky Sall lii quotidien nee nañu moo di Thierno Madani Tall xalifa général bu famille omarienne ci ziara annuelle bu El Hadji Mouhamed Zeyni Dini ba yéenekaay bi nee nañu fa la xalifa bi rafetloo liggéeyu président Macky Sall ci Sénégal nee na ko Senghor jaar na fi def na fi Abdou Diouf jaar na fi def na fi Abdoulaye Wade mi nga fi wutu jaar na fi def na fi waaye li fi Macky Sall def kenn ci ñoom dabu ko ginnaaw nag yaay suñu fit maanaam yaay arc bi dinañu la jox suñuy flèche ngir loo diir jam ko l'observateur nañu jigéen ñi ñuy tuddee les femmes leaders et médiatrices africaines demoon nañu seeti ko moom président Macky Sall keroog ca palais ba ci audience bu mu leen dalaloon la leen fa yóbbuwoon yéenekaay bi nee nañu moo di dañ fa doon dem ngir njukkeel ko sargal ko ci ni mu doxalee ab mandaam ci bopp Union africaine gi mu jiite woon ba joxe ko bu yàggul Vox Populi di dëggal xibaar bi ci xëta mu njëkk ba dañuy wax ne les femmes leaders et médiatrices d'Afrique sargal nañu Macky Sall ba rafetlu ab liggéeyam ca bopp Union africaine kilifa geneen gu doon sargal ay jigéen direct news nee nañu mooy DAGE bu ministère des finances Abdou Lahad Sarr ubbil yéenekaay bi ma nga woon ci ab dëkkam di Mbour demoon ci prison ba ca Mbour yóbbul leen ay ndimbal teewe na feet méga meeting sargal jigéen bu ñu organisé woon ca dëkk ba mu tënku ci bëccëg bi ñu jagleel jigéen ñi 18 mars jigéen ñi Mbour yi delloo ko fa njukkeelu réew moom Abdou Lahad Sarr ci mu leen dëkkee taxaw ba dik ko fa ne dinañ def seen kemtalaay kàttan ba falaat Macky Sall 2024 Abdou Lahad Sarr mi fa sant bu baax a baax waayam ji di ministre Moustapha Ba direct news nee nañu jël na fa engagement ne dina gunge jigéen ñi ci ay financement ba ñu mën a yegg ci autonomisation gi ñu leen bëggal bëgg bañ gaynde Sénégal yu ndaw yi ci wàllu football ak jaloore juré ji ñu def ci Coupe d'Afrique U20 ga woon ca Égypte mi ngi ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool bokk ci ñoom stade yéenekaay mi ñu xamal ne pyramide ya ci Égypte gaynde yi ña nga ca kaw a kaw ñoo ngi ci kaw déndub Afrique bi ci wàllu football ne guddi ñu toll ñoo fi teg tànk record yéenekaay di ko dëggal ba dañuy wax ci xëta mu njëkk ne gaynde Sénégal yi seen taxawaay ca CAN U20 ba woon ci Égypte ñoo mën ñëpp ci fépp final ba Gambie lañ doon dajal dóor ko ñaari bal ci dara waaye bu weesoo loolee raayab footballkat bi gën a taqe ci tournoi bi mu ni meilleur joueur Sénégal la ko jël Lamine Camara lañ ko jox meilleur buteur Pape Demba Diop lañu ko jox meilleur gardien Landing Badji moo ko jël entraîneur u Sénégal di Malick Daf jël meilleur entraîneur